asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi maa bëggoon ku ma leeralal lii ndax lu xam la wala fa ñuy kaf nañ ko riit ba pare balaa ma ci wax li ma bëgg a wax mu ne good news for Gambians in Sweden. According to media reports, Sweden has formally recognized sex as a sport and will organize the first ever sex tournament in the world. The contestants in the sex tournament will have daily sexual encounters that can last up to 6 hours. Allahu Akbar kasira. liñ ci bind nii ñu ne sport la buñ tàmbali Sweden wax xam ne ku dàq lëkkaloo leen ciy seet. week bi passé maa ngi gis booy yu bëri ko def tiitus ba am booy yu naan nguur gi fañ ko war a commencé fii ndax booy yi mën a xam liggéey. yéen foogoo ngeen ñu waaj a dee loolu nit kuy xalaat dana ko def métier. Sweden ñoom bu leen xay dalee bañ mën a def kàppine di lëkkaloo si mbooloo war naa tax yéen loolu ngeen koy xalaat. bu leen xay daloon sax ba ngeen koy def fu ngeen koy defee ak kana cay dem xanaa kay du war a ne stadion de parce que xam naa ne Q City moom kenn du leen fa jox ngeen dem di fa taxal te boo yi gis naa ne ñoom ñoo ci gën a sawar keroog biñ ko annoncé laa dégg ne Alaaji Gaye ngay uti visa mu naan wante Papa Njalah xam nga tamit sport la yow sa mbàq wu rëy woo kañ nga mas a sawar si sport xanaa sport si boppam sax war naa joomi yéen li ngeen di def yéen a ko tey léegi loolu bu fa xamee jooj ya fay ne di xàtte lan la ñuy seet ba mën a wax ni diw moo win toog foo naa waaw that's 9 out of 10. Physique is 6. Yeah, it's very good. Télé yëpp ñëw nag def seen nit ñi live ñëpp di ko seetaan lii rek a leen dese woon def ngeen fi sportu lu ne fan yi leen mbéjante ngeen fi si woon boo demee ba foo ni fii lay xem rek ñu aussi leneen lu gën a kànnasu man xamul dara lu may bettati sportu day xam naa ne xamagut waaye dana ñëw xëy suba rek rangale ay kama jooj yi toog ñu seet ku dàq day borom alal yi xamatuñ fu ñuy invest seen xaalis moo tax du ngeen def yi fi nit lii kay sportu caga la rek yëpp benn la di ngay dem di kii ñu la ciy fay nongo yu mel ni Paul Mendy wala Douglas Diallo xam nga ni loolu ku leen ci fayut sax danañ ko sawar a def ba pare loolu bu fekkee ne si stadion bi la gars yi fa ñuy jaay ticket wala free lay ne nu ngeen koy war a doxalee daal man jaaxal na ma parce que suma xel mi manta nangu ne danaa toog a bés gis gune gu sañse naan maa ngi dem stadion si sexe bi tey les ma bàjjanta ba war a laalante léegi boo demee nooy sobootee bàjjanta ba ngay dem toog foo naa yee tataada ba yee musiba mën naa passé loolu yéen ndongo yi nag ku ci mel ni Tidiane Show wala Marwan bu la xay dalee ba nga cay dem solal jiin ju diis pour moytu tubee ju xumb parce que nit ñi fa ñuy nettali te yéen duhatu leen gune leer na ma ne it bu boobaa du ñàkk paa yu cage yu ca dem taaxuraan fay waxagu ci dara waaye xam naa ne xelamang ci man nag moom réew mi yëpp xam nañ ne yu mel noonu moom xelaatuma cee dem xanaa kay bu gaa di def opening ba am ku ma invite ne Imaam Jalla lii day kilifa yi kenn rafetlu ko moo taxoon ñu bëggoon nga ñëw teg ci sa bët man cee def waxtaan bu ma demee seetaan ni gaa yi di doxalee danaa mën a xam nu ma ciy waxee waaye bu mooy loolu duma fa jege yéen da ngeen ñàkk fayda ngeen fo ne àdduna bi lu ne yëfi taat la Sweden bu fekkee ne lii dëgg la buñ moytuwul yàlla mën naa xal ak réew ma yëpp te yéen sax nag da ngeen fi am sportu taat yi neen ba pare du yéen a ngi nii di làmb te yéen yi nga gis yambar wut ngémbam li tas nen yi jóoru loolu rek doyut bu leen ma fontoo waay